jaajeufal nañu len bu baax ci and bi ak top bi nga xamantene rek nañu koy top ci site internet bi di mondial buzz tv likna fess ci bop xabar yi nak dañuy wutale diwan bu kedd gu mbir mu doy war mu fa dal di am ap ben way lañ fa dal di tire mu ñak bakanam mu nek ay defukat ñawtif yo xamantene dañu dal di armé wu ba deugal nak ñom ñoo dal di fat rek ben way bop dekk ci diwan bu kedd gu yefi nak mu ngi dal di xew ci guddik alarba japp alxamis bi 1h di matin joté buñu sukkande ko ci sunu natangoy rfm joxe bobu di xibar nak ay nit yu bari rek ñom ci seen jëmi bop nak lañu daldi dogalé ci ay yoon yo xamantene ay def ko te ñawtef ñom ño fa daldi nek yor seen bal réel di sox nak ci kaw askan yi yef yi ba nga xewé fofu ci diwan bu tomboron koto mu nek nak mbir mu doy war ginaaw nak bobu le doomu adama ñu jotta tire nak ñak na bakanam ñam sax doon nañ ko jëma rawalé fi nga xamantene mo ma ci hôpital amadan soko bu keddu gu way nak mu dafa mujjé rek deddu aduna xibaar yi nga xamantene dat nañu koy jot ñono nak ay def ko te ñawtef lañ dal nañu yobbu ay koppar yu takko takko ak ay bien ci yoon yi nga xamantene rek jotone nañu ko dogalé du ñak dinañ ci ñëwaat ci yeneene jotaayu xabar jere ngeen jëf ci and bi bu len fatte abonné bëss cloche de notification ngir mëna am yeneene xibaar.